yàllaaw bil Mustafa sindidi yàllaahu wa bi kon ñi ngi toll ci fanweereelu xar baax ci téere Minahul Miskiya fil xawaarixil makkiya. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na lii nag lu yéeme la loo xam ne Cheikh Mahamadul Fadil moom sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhum moo ma ko nettali. mu ne sëriñ Fàllu dane ko dafa am at moo xam ne nawet bi dafa gàntal ñu toog ay fan tawul benn yoon ba nit ñi sax tàmbalee naagu. ñu bari ci ñoom jàppoon ne nawetu ren bi moom du baax te jur gi it dina dee, mbay mi dina yàqu. sëriñ Fàllu nee na bi lii xewee nag sama bàyyub tax di sëriñ Manumbe Mbàkke dafa yónnee ci man ne ma maa ngi sàkku ci yow nga dem ci barabab ko tedd ki nga diis ko soxlay askan wi te nga wax ko jafe-jafe yi nuy dund. Cheikh Mahamadul Fadil nee na bi ma sëriñ Manumbe waxee lii nag dama ko gàntal ndax booba sëriñ baa ngi soog a ñëw Tuubaa te dem ci barabam doon diis ci man lool. waaye biñ demee nag ba mbir mi gën a tar sëriñ Fàllu nee na sëriñ Manumbe daa yónnee waat ndaw ci moom ne ko la ma la waxoon te laa lay waxaat rek faaw nga def li ma wax ndax mënta ñàkk. demal ca barab ba nga wax ak sa baay ndax lii ñuy dund metti na lool te moom rek lañu yaakaar. Cheikh Mahamadul Fadil nee na bi sëñ Manumbe waxee lii nag ci la daal di ne kon nag naa dem rek te def li mu wax doonte dugg ci barab bi sax dina diis ci man waaye nag pexe amul. Cheikh Mahamadul Fadil nee na bi ma demee ci barab ku tedd ki ba siyaare ko ba noppi damaa wax ak moom ne ko sëriñ bi nun de yow rek lañu yaakaar ci lépp mépp mbir moom mën a doon yow rek lañ cey waaje jafe-jafe yi ñu dund nag xam nga ko bu baax. sëriñ Fàllu nee na moom daal xeeti wax yu mel noonu rek laa wax ak sëriñ bi ma duggee ci biir barab bi waaye nee na àggalewul sax lam bëggoon a wax lépp ci saasi rek nee na ci la gis mu tàmbalee xiin bi mu génnee rek taw bi daal di suub. mu ne taw bi daal dafa meloon ne rek mbuus goo xam ne dañ koo façon ba fecc ko na muy yuree ko noonu la taw bi doon def. nee na di taw guddeeg bëccëg nag def ko ay semaine bu mujj sax taw bi sonal nit ñi lool tëj leen ci seeni kër ba kenn mënatul a génn doxi say soxla nañ ko bëggee. baykat yi sax demoon nañ ba ñàkk yaakaar ndax taw bu bari bi jàpp ne dina yàq seenu mbay dem nañ sax ba jëlale seenu mbay waaye dañoo mujj ragal sax ci seen jëmmi bopp ak ci seen alal ak ci seenu jur. ci noonu rek sëriñ Fàllu nee na ci la yenn kilifa yi tàmbalee di yabale ci moom ngir wax ko mu ñaan ka mu ñaanoon ngir mu taxawal taw bi. sëriñ Fàllu nee na bi jàmbat yi baree ci man am bés boo xam ne daa xiin bu ñuul kukk ba daanaka sax doo xàmmee dara ndax lëndëm mu tàmbalee wés ba ñu bari sax tàmbalee wut ay pexe ngir aar seen alal yi nga xam ne jàpp nañ ne taw bi mën na koo yàq ndax xiin woowu moom sëñ Fàllu nee na bu ko sotti woon rek mën naa yàq lu bari. nee na ci noonu nag ci la daal di jóg demaat ca barab ba wax ak borom baraag ba ne ko sëriñ bi yow de yaay ki nu yaakaar ci sunu digganteeg sunu borom ci mépp mbir te yow nag yaay yow. sëñ Fàllu nee na daal xeeti wax yu taaru yi moom laa wax ak Cheikhul Khadim di wax yoo xam ne taxu koo gudd sax. mu ne waaye bi ma waxee ak moom ba génn rek ci laa gis asamaan si daal di leer naññi xiin wa daal di dem dara nekkatu fa taw bi mu doon tàmbale sax lépp dafa sewet. sëriñ Mouhamadou Lamine Diop nee na at moom yi de nawet bi daa mujj neex lool doonoon atum xéewal ak naataange nit ñi sant lool mbay mi nangu lool jur gi suur lool te bari lool te lépp nag mi ngi amee ci barkeb sëriñ Touba ci loolu nga xam ne moom la Cheikh Mahamadou Fadil def. sëriñ Mouhamadou Lamine nee na lii Cheikh Mahamadou Fadil def nag day nuroo kéemaan ga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon ci benn bis boo xam ne taw bi daa bari woon lool ba sonal waa Màkka ba mujj ñu ñëw ci moom di ko jàmbat yonent bi daal di tàllal ay loxoom sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ak sunu borom ne ko allahumma xawaalayna laa alayna daal ne ko yow yàlla sunu borom taw bii de nanga ko sotti ci li nu wër te bul ko sotti ci sunu kaw. bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanee loolu nag ci la sunu borom daal di dakkal taw ba ci biir Màkka yamale ko rek ca xur yi war Màkka ak ca tool ya. وابلنا كل ما نختار يلا